tout d'abord diriger la journée ou bien il vous dirige. boo tàmmalee sa bopp benn mbir dina dem ba à un moment donné pour nga def ko du laaj ngay forcer sa bopp ba sa yaram day dem ba adapté wu. nit ki war nga def le tout ba saay boo yeewoo sa lal wala sax avant ngay tëdd nga planifier sa journée li nga war a def yëpp. en plus il faut que nga xam ne c'est impossible de travailler plus de 18 heures par jour. il y a des gens yoo xamante ne dañuy jéem a liggéey toute la journée am ñoo xamante ne bu ñu nekkee entreprise dañuy nekk di def ay heures supplémentaires. mais à un moment donné il faut mettre sa vie en équilibre sinon rek votre santé est en danger maanaam mën nga ñàkk sa wér-gu-yaram. donc secret bi du nombre d'heures yi ngay liggéey mais li ngay def ci biir heures yi mooy compter. ensuite vous devez avoir des plans de match parce que loolu moo lay permettre nga xam nooy utiliser ce temps. un plan sur comment atteindre ses objectifs, un plan sur 1 mois, un plan sur 6 mois, un plan sur 10 ans pour pouvoir organiser toutes tes tâches afin de mieux gérer son temps. sinon rek lu bari ci li nga bëgg def di nga ko fàtte. boobu moo nekkoon premier point bi pour mieux gérer son temps. diriger la journée ou bien la journée vous dirige. deuxième point pour mieux gérer son temps. séparer les majeurs des mineurs. saay boo xëyee sa journée tâches yi nga war a def yëpp am na ci yoo xamante ne nii moo gën a nekk priorité. jël ko nga def ko ba pare balaa ngay jàll ci yeneen tâches. c'est pourquoi il faut apprendre à penser sur papier. bindal li nga war a def ci journée bi. toog ne instant bi dama occupé yomb na lool mais lan moo la occupé may wax ji. mu ngi mel ni nga am ñetti tâches yoo war a def ci biir journée bi. benn bi mooy sàkku xam-xam réviser say cours. beneen bi mooy ranger sa chambre bojjalaat ko. beneen bi mooy woo sa benn copain boo xamante ne nii da nga ko gëj a dégg. léegi yow mu leer la ne sàkku xam-xam réviser say cours mooy priorité bi. teg ci moo ci gën a naxaree def parce que ça demande de la concentration. nga nekk fan ñu ko dem tàmbalee ci woo sa xarit bi. il faut toujours commencer par les tâches les plus difficiles pour enfin terminer par les tâches les plus faciles. donc boobu moo nekkoon deuxième point bi séparer les majeurs des mineurs. troisième point essentiel de la gestion du temps, la concentration. looy mën di def ci àdduna da nga war a garder la concentration. moo xam da ngay julli moo xam da ngay jàng moo xam da ngay liggéey moo xam da ngay def sport ak lu mu mën di doon. tu dois avoir l'esprit concentré. sinon rek résultat yi nga bëgg am doo ko am au contraire da ngay perdre temps sax. moo tax ma ne la n'essaie pas de faire 2 tâches à la fois. mu ngi mel ni nga toog di liggéey en même temps bëgg a yoraale sa téléphone. message bu sonné nga bëgg kaa tontu. boo waree def dara jëlal sa téléphone nga teg ko fële ba nga pare. bu dee liggéey bi nga war a def ci téléphone bi la nekk désactiver toutes les notifications. téléphone bokkan ci outil yi nga xamante ne nii moo la gën a mën a perte loo temps ci boo xamul li nga koy utiliser. déjà defoon naa ci vidéo maa ngi lay invité nga dem seetaan ko. ensuite où que vous soyez-y da ngay dem plage pour def sport concentré wul ci sa sport. da nga nekk di waxtaan ak kenn concentré wul ci waxtaan bi. da nga nekk ci oto di dem fenn concentré wul ci sa trajet. profite de la nature. mënoo nekk di def sport en même temps di xalaataale sa journée de travail de demain. quand tu travailles quand tu joues. quatrième point essentiel de la gestion du temps, apprendre à dire non. bu la nit tantee loo xamante ne nii mënoo koo def bul ko def. bu la nit proposé loo xamante ne nii arrangé wu la ne ko sa waay lii arrangé wu ma. il faut avoir le courage de dire non. ne laissez pas votre bouche surcharger votre dos. Si vous ne savez pas dire non, votre oui perd de la valeur. Le fait de dire non quand tu es occupé augmente votre productivité. Maintenant, comment faire pour dire non? Déjà pour nga mën a bañ pour nit sant la nga ne ko lii mënuma koo def bu fekkente ne arrangé wu la il faut que nga xam ñetti mbir yi. maanaam yow nit kii lu tax mënoo koo bañal. bu fekkente ne da nga ko rus wala da ngaa bañ mu mer alors jëmal dindi loolu te xam ne mënoo satisfaire ñëpp. ah loo mën di def ci àdduna nit ku nekkaan ni mu koy interpréter donc humour nit ñi amoo ci contrôle
loolu la ñuy wax la dichotomie du contrôle. dafa am yoo xamante ne am nga ci contrôle am yoo xamante ne amoo ci contrôle nit ki li ngay def ak nit ñi ni ñu koy interpréter loolu maîtriser woo ko. ensuite yow xamal la moo say priorité nit ki li mu la sant ak yow li nga war a def xamal la moo ci priorité bu fekkente ne li nga war a def mooy priorité kon aie le courage de dire non. En plus trouve les moments où les personnes que tu ne peux pas dire non. nit mën na la sant benn affaire nga ne ko mënoo koo def mais ñun ñëpp am nañ ñoo xamante ne nii mënuñ ñoo sant benn affaire ñuy bañ ku ci mel ni ki say tuteur. ñett yi boo ko dajalee rek wax déet du doon luy jafeeti ci yow. 5e point essentiel de la gestion du temps, n'essaie pas de tout gérer. nit ki da nga war a xam say fort ak say faiblesse. nit ki da nga war a xam li nga mën ak li nga mënul fan la sa doole yem. des fois am na tâche yoo xamante ne nii au lieu ngay laaj na nga koy defee laajal plutôt sa bopp kan moo ma ko mën a defal. vous n'avez pas besoin de tout gérer. il faut savoir déléguer certaines tâches à quelqu'un et le payer même s'il le faut. am na mbir yoo xamante ne nii des fois day laaj nga jël nit mu defal la ko bu laajee sax nga fay ko. 6e point essentiel de la gestion du temps, il faut se reposer. boo bëggee liggéey ci journée bi ànd ak énergie il faut que ngay nangoo dallu guddi gi. su début bi waxoon naa la ko on peut pas travailler plus de 18 heures par jour. dafa am ay heure nelaw am ay heure noppalaku. ces heure noppalaku boo ko jëlee bëgg see liggéey rek day am impact ci yow ci sa santé ci sa cerveau. parce que doomu aadama moo bindoo noonu mënoo di xëy di liggéey tout le temps mënoo aussi xëy di nelaw toute la journée mënoo aussi xëy di taxawal toute la journée. il faut que heure bu nekk nga am benn mbir booy def pour sa dund mën a équilibré. l'essentiel mooy saay boo xëyee nit ki li nga war a def ko sa heure dallu bu jotee nga dem dallu ci. tant que yaa ngi bëgg benn mbir chaque jour nga siy liggéey te bàyyiwoo un jour viendra da nga jot ci li nga bëgg am. donc amul benn njariñ ngay surcharger sa bopp wala nga war a nelaw doo nelaw ngir lan bëgg a liggéey ngir yàkkamti jot dara si benn mbir non. alors boobu moo nekkoon 6e point pour mieux gérer son temps. parce que boobu lu tax mu am solo bu fekkente ne tu n'as pas bien récupéré nelawoo nelaw yu doy boo toogee di liggéey forcément da ngay somnolé da ngay toog di fërbët alors que loolu day impacter sa journée ay temps la yoo xamante ne nii da nga koy perte te doo si bàyyi xel. mën nga toog sa bëgg a concentré sa liggéey mais doo ko mën parce que da ngay sonn sa yaram du joxe lépp. moo tax noppal ko dafa am solo si lépp loo gis il faut savoir se reposer.